أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fun mën a ne di wax mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw koo xam ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njëriñ rek la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo secret boo xam ne benn ku la yoreel xaalis te nga bëgg mu fay la nanguwu laa fay boo ko defee incha allah da lay fay ci lu gaaw koo xam ne da nga bëgg ci moom dara tam xaw laa jafe incha allahu rabbi boo ko defee boo ko waxee loo ko man di wax da koy def ci kàttanu yàlla koo xam ne tamit bor yi nga xam ne daka am dafa xaw a bari mu bëgg a xéewal bu ko defee incha allah dina yomb lool secret bi nag benn baat la waaye muy baat bu bari njariñ lool ci wàllu not bala ñuy gën a sori ñu wax la yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew boo jokkoo ñun ci 77 684 28 28 incha allah rabbi dinañ la defal bu leer naññ mbokk yi baat bi baat bu yomb la Xalla Ahmad boo ko bindee nii jël tur ka nga xam ne moo la yoreel wala nga bëgg ci moom dara def ko ci biir def ko kayit gu sew wan ko naan ndox ba pare am na looy werdu loolu moom boo ko werdoo moom bal bu tàkk la loolu ñu mën a joxe fii nag waaye nag képp koo xam ne yitteel na la rek boo ñu contacter ci numéro boobu ci whatsapp bi incha allah dinañ la wax sart yi nga xam ne moom lañ lay joxe secret bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah